jaar naa leen am ngeen jàmm man maa ngi si jàmm Cheikh Wissam moo ñëwaat tey bu leen a woon tey nan la ñuy créer sticker vidéo la wala sticker kii lay doon dana leen ko wan yooyu yëpp. léegi dañuy dem ci barre de recherche bi bind sticker la ñuy bind rek xam nga bu ñu bindee sticker ñu xool sticker bi ñu soxla léegi ñu cliquer sticker bi leen ci wan boo xam ne si maanaam rek moo gën a gaaw ci yéen. waaw bu ngeen ñëwee rek dañuy ñëw jël bii nii sticker boobu ngeen jël boobu mooy joxe noonu waaw bu ngeen jëlee sticker boobu sticker bu mag bi bu ngeen ko jëlee ngeen cliquer léegi ñun dañ ko installé woon nag léegi nag boobaa dañ ko bëgg a def ba nga ci wax dañuy buñ envoyé yu demee noonu boo ko installé ba autorisé ko daanaka bu dee Play Store la boo commencé ba autorisé léegi nag ñu ñëw cliquer bu dee ñaar yi dafa am boo ñëwee da lay wan fi normal ak animation. waaw xam naa animation la rek mooy bii daw ne boobu mooy vidéo bi comme ça vidéo bi li muy laaj lu tuut lay doon nga dagg ko fa. bu dee normal bi nag dañuy jël benn texte rek comme ni def autorisé jël benn texte léegi sticker la noonu rek jël comme ça bu la nee nga def ko carré léegi ñun nag carré la ñuy def bu defee carré mu yem xam nga léegi ñu bind ci wet gi bëgg naa si yow après nga cliquer bu la ci kaw am na benn flèche moom ngay cliquer léegi boo ko installé nag am na foo xam si maanaam logo bi dafay nekk. waaw logo bi dafay nekk logo bi da nga koy désactiver moo nekk nii ndax soo ko désactiver turu kii bi da ciy feeñ nga def ok après ñu dem jëliwaat léegi ñu bind sunu xalaat rek ñu xool ba xam léegi lan leen war a bind lan leen war a teg ak yooyu léegi dañuy bind ba pare wala ñu bind bëgg naa rek yaa gën a xam mu gën a simple nga bind bëgg naa si yow wala nga bind bëgg naa waaw léegi bëgg naa wala ñu bind nan bind bëgg naa ndax bëgg naa rek boo ko bindee nan nga bañ a comprendre ci affaire bi léegi dafa ne boo gis dana comprendre lan nga jublu foofu yooyu lan font bi moo nekk noonu maanaam bind yi quoi font bi dañuy xool font bon ci maanaam neex nañu yu mel noonu am na ci bon ci maanaam voilà def naa bii baax na ndax moom léegi bu ñu jëlee boobu dañuy créer rek créer bi jëfewul léegi ñu def nii bu ñu defee nii léegi dañuy ñëw cliquer ko ndax dafa war a gars yi dañ koy defee nu leen neexee ndax dafa war a nekk kii bu nice waaw dafa war a nekk bu xaw a rafet tuuti da ciy bokk waaw bu ko defee léegi dañ koy defaat. léegi daal luñ ci bëgg a yokkaat rek comme ça fooraay voilà fooraay bi lañ bëgg a yokk ak yooyu noonu waaye boo gisee dana xam lan nga ko jox noonu ba bàyyi. voilà defar naa baax na léegi ñu xoolaat
ndax bég naa moom. voilà defe naa noonu dana baax. léegi nag fii dafa war a rafet trop waaw dafa war a dajee war a boole maanaam nekkaat image bu la nee nga doole wàcc dara. léegi ñu xaar yii nii wax ji maanaam ñëw na yaa ngi xam bu ko defee nga mën a defar sticker boo xam si maanaam dafa war a méngoo jamono comme ça tey yokk ci lii rek dañuy wut gaay rek gaay moom nu leen neex lañ koy tëbee defee ko xam nga benn instant dañuy xool rek ndax dañuy création yaa ma gën a xam voilà mu dundee lii pare mooy loolu affaire bi day wane ne maanaam day mal ne day wane affaire bi li nga ci jublu daal. léegi ñu def suivant bu defee suivant rek léegi fii dana génne war ay publicité affaire yooyu nga laalaat plus bi fois bi ci kaw xam nga plus la xaw ma nga cliqué ko après fii nga bind bu la nee nga bind fii sa tur comme nii bind Cheikh defaat bu ma neexee def sama benn numéro téléphone rek comme nii nga xam ne boo ko gisee da nga xam ne man maa ko defar yu mel noonu. application bu ñëwaatee tamit mën na koo modifier waat yooyu yëpp mën na see nekk. léegi whatsapp yi bu ñëwee daf lay génne fii 5 whatsapp yi léegi nag 5 whatsapp yi dafa am yoon ci maanaam mënut da nga koy essayer bii simple ba mu jàll ba pare waaw ndax simple la gën a méngóol ci simple lañ ko war a defaree tamit. léegi voilà nga cliquer waat defaat ouvrir léegi voilà nga dugg sa comme ça sa whatsapp nii soo ñëwee whatsapp bi après ki nga koy envoyé rek yaa ngi gën a xam. kon loolu lañ leen daal di may rek sticker bi noonu lañ koy créer daal.